Acton Prod. Vous faune sa non. Le gang a eu un bavard vide. Coparitéo. Tarle dibic, furtak dire, melnu kubeu. Say adjonio bolek saboria de lahar. Sahol bifes, sembek majer, kanam sahar. Ngenu secur, buxitok disse dele. Fap de nyama sakai haima kay den dale. Li koy doyul lutax nga juk difa guppone te pona yes mo gëna bon se bepp non se seur jotul nga juk di boti gam ya togn sa bop wut nga aw bangak mbamb sa ñak wi nga tour ci nen loko jënde jaay sa doole yole ko pone noko tudde sa fitna jaak sa ciono ba fo len duggal geuten sa xel soure ko pone yekoy mbugal tey bo xamone ni pon wunye sa daraja doto ko fal tek ko ca kaw muy sagn Maktoum Prod. Yaw nga solo melni ku yow tal cigarette ngalok di wey saxar di jign lawtanu xat saxar di ko jign nak fo eufé ba kimmi rek lol lay genn ci nit ñi sey geut di bass lepp nga teen di titeru fo meuna jaar ñu lay funto kay mool ngay ngela juy pinal di pis bay ngobi saxar su bon ñuluk sa lex ñuy funki tey bo xamone ni pon wunye sa daraja doto ko fal tek ko ca kaw muy sañ Maktoum Prod. Setal mali ngay cioro xaan jog di sequt melni ki mbeur mu xurfan mba mu xureet saxar sa faf xeur sa purux for say xeuter def len ni max wal ñu feunax bay melni peur posen deret geuten sa xol sonal sa res semmal boutit sak mbakku fiw mbokk ya dess bu pon amul sa bop bi te gi sabar sa jamm jeex nga faf depo mitit wu tar wi tis wu reey ya ko simbo mo lu ko jar fal sa bakken mu lay geuten te lay naqar tey bo xamone nippon wunye sa daraja doto ko fal tek ko ci kaw muy sañ yow nga jafal jël sa saxar sour sa morom yow yiwulo tegnu wo li doyna gom yaw nitewo sa melo bi nga sol saxar yaw nitewo sa nawle bi nga sol saxar ba tax mu gour lor nga ko mos tek ko tafar saxar sa fan ci bir putam mu cioroxan seqet ba faf melni ku xar ngir xurfan xir sa morom sol ko posen yaay nam rose kanon da fay fexel yal ki du sujjo mu tek ci doon jema fexel khalilullah tal ak bennam mu lekkele melni ki day yene la am pexela am yorul dogal ki am dogal yor sañ sañam mo koy mbugal xir sa morom bakar bu reey la nga jago juk nga xamat bennak mennuk ndam rosa tey bo xamone nippon wunye sa daraja doto ko fal tek ka ci kaw muy sañ Maktoum Prod. Bastos la won job fi ter ak camélia ñoo fi dalal ay golouage ak gitane caravane ak marlu boru ñuy walangaan ngir ya ca dess ñom clipper
ak men tol yi dañu ñuul yi dañu pour wex lañu sol ak li fi yes ci mbolé sen muy yamba sen toke ñom day fess deret ba yek ci yor lembaaje ko mu faf geulem ngay jog di dur sa xel mi far doto ragne guddek beccëk ñepp di law xaj di la baw nga melni leub ñepp di la daw xaj di la baw nga melni leub poono ko bon sa yu duggé kuy tuglu mbeur bu ko noté fu mu bëré dess nako teur yow mi di joow ak ki di fey ak ki di daw ngeen moytu poon kumu fi sol doto fi raw tey bo xamone ni poon wu ñé sa daraja doto ko fal tek ko ci kaw muy sañ Maktoum Prod. Yow mi di sol nokkas mu fess tim tama ker djel poon di meex ñuux ci bakken ya gëna reer ngay daw saxar di djel tafar soube sa tar se ciñ kadam bay sambanday nakku dakar yow mi kuyiw soril ma ko kuy tiflitam yeenax ni biñ moytul ma yit ay ñanditam kete melni lu bokay fulal mu lay liyar lel teggiko bul ko nuyu bul ko ziar tey bo xamone ni poon wu ñe sa daraja doto ko fal tek ko ci kaw muy sañ Maktoum Prod yaw mi la xass djel say bagage djog di tukki moytul chauffeur ba war otom tey kimmi nax day xaru motax mu fab ben loxom nar ci guiné ke wulbeuté li di wotom wotoy saxar nit di saxar ñuy boy di wey li kumu doy yaw bu mu lo doy te buñ la ray tey bo xamone ni pon wuñé sa daraja doto ko fal tek ko ci kaw muy sañ ngay tukh ba tukh fab cigarette dal di putteut mu dal ci mbob ngelaw la jog wal bobo beel tukhit wo boy japp ci mboy gi ak njembeut saxar sa jot lepp di boy bani jeppet fo toll sen tak takay alawtiku di jor di wey di masalay melastiku kad ki guuy jemb ngi gis bola ca nguer tal bani fouf lepp ci souf muy wey ba ter malak ndundet yep ni goyom soppi ku dom ya def lu ñaaw togn sa borom togn sa morom nga lak day ga def lu yes banuk yehoot def nga lu ñaaw te say bakkar de suko foot cey bo xamone ni poon wu ñe sa daraja doto ko fal tekk ca ko muy sañ wa senegal li xew ci rew mi waru len ñepp ngi tox mag ak xalel goor ak jigen mo fu nu jëm bu poon noté gaay yi fi wër xana ñu yees dekké yalwaan muy suñu cër ngay gis be gis magget di tox ngir lago lago gu sax borom bi jaaw dotul sago te lepp kat ci topando ji ko yeyes ci ñi fi woon suy fi yu ñaaw be rew mi fess xolal nogay jongama ji lok cigarette xam nga ni ki ku dem keureum du meuna set du ñam xorom loxom du saf day sali
jigen bi tox du tal ci wañ mo galli yow xalé bi juddo gulo loy wut ci pon nga tol ni ciuc musa gulo di fon sa non bul topano ñu lagni lel de dulen jangir lenen bul bom sa xel ci li di neen ndaw su bëgge sidit ya ñong xel ma di beel du jël posam di aajawo de koy repel cey bo xamone ni pon wuñe sa daraja doto ko fal tek ci ko muy sañ Maktoum Prod ku yar sa kuy musour ba fuuy teb di mbeuki bu la dañe jëfëm ju bon ko koy sikke li di la lor te lay geuteul di la mirage bi jël la non tek la tafar nga yees samas bokay jëfo mu lay xëccël merum borom lula ci xir bégal bakken dana la boom yow ñax gu toy moytul ma ki di ñax gu dé day jël tafar suy la nga dé boko jégé sama xarit yow mi di nit moytul ma poon luy xéet ci poon deudul soril lepp di non jëlal payor gi def ci dundu ak dépense bul ci xajal sa ben non bulay mirage cey bo xamone ni pon wuñe sa daraja doto ko fal tek ko ci kaw muy sañ Maktoum Prod.